ko mi ngi nii hada ma kunna nantazir li lan doon xaar mbir maa ngi nii tey nag sunu affaire baax na fii nag moom la ñuy wax rek ku feccul moom dootoo feccati liñ doon ut am nañ ko kon nag nañ ko exploité gis ngeen dëkk bi dañoo yor ñaari aada mooy alxamis ak àjjuma mooy seen samedi ak seen dimanche alxamis la ñuy dajale xale jigéen ñi bandi yi ci koñ bi ak naankati sàngara yeeg simbkat yeeg buubu golo yeeg gaynde yeeg rappeur yeeg musicien yeeg DJ yeeg tout pour lan pour caaxaane xale yu jigéen ñi ku am sa caaxaankat rek daal ko indi ku am sa bandi bu jigéen daal ko indi gis ngeen góor gi dafa dem ba saam indi benn xale bu jigéen bu tudd indi moom lay présenté nii Hassan Hammaat a ngi nii ki mooy Hammaat ki mooy borom Sorano bi DJ baa ngi noonu mu naan kenn ku nekk toogal sa place yéen commerçant yi yéen borom alal yi ñëw leen ngeen toog tey jii guddi gii dinañ leen indil xale bu jigéen boo xam ne miisi saam la en mu ngi jóge saam mi ngi nii Hind la tudd gis ngeen xale bu jigéen bi yëfër la soo xoolee tey kii melokaan bi mu mel ñàkk a sol yére bi mu ñàkk a sol yére awraam yi mu génn ci biti lii la sunu xale yu jigéen ñi tey di toppandoo dafa ne ab julit war naa mel nii ab julit warul mel nii ab julit bu jigéen dafa war a sol col bu baax ab julit bu jigéen dafa war a yiw ab julit bu jigéen melokaanam saa yoo daje moom ci mbedd mi war ngaa xam ne kii julit bu jigéen la yàlla subhaanahu wa taala bi muy tagg jigéenu julit ñi def leen ne dañoo sol yére yu baax ba suñu génnee ci mbedd mi jullit ku leen mën ta romb ku moo mën a doon di nga xam ne ñii kat ay jullit lañ gis ngeen xale bu jigéen bi mi ngi ci digg góor ñi ak colam gu bon gi tey soo gisee lii ñii di def mooy naan sàngara déglu musique ak fecc ak woy daanaka moom la jullit ñi di toppandoo tey foo dem ci sunuy xew foo dem ci sunuy activité foog musique am ci foog sàngara am ci foog jigéen ji sol lu bon am ci daanaka loolu dem nañ tey ba def ko diine fépp fu nu nekk te li nekk fi rek dañ naan foofu sax loolu yoru ko mu ngi nii ki mooy miisu saam Hind la tudd mu ngi nii benn waaye dem tukki jële ko dëkk gis nga am ko ko laal rek mu daal di yuuxu ñu ne kii dof la lu tax ñu indi ko fii xale yu góor yi liñ bëgg mooy xale bu jigéen boo xamante ne dañ lay indi ci biir pénc mi ci biir piste bi ñu lay laal kenn du wax dara ñu ne kii nànditi la waaye duñ la laalee nga wax dara rek ñu ne kii seer la ngaaka la xamoo nu mu demee daal lay sànni ci gis nga mandikat yi comme laal nañ xale bu jigéen bi mu yuuxu ñëpp ne nañ ko génne ñu ne waa kii kan la xale bu jigéen bu dof bi gis nga waa ji këpp sàngara bi mu yoroom ne lii lan la ñu daal di koy génne ñi ñëw ne baal leen ma man am naa xale bu jigéen bu ma indi moom lii yëpp di ko ci fekk Rabia lay wax kat góor gi bu leen ko fàtte moom la Rabia nekk këram gis nga mu ne demal nga indi ko gis ngeen mi ngi nii dem na fekk Rabia fi mu ko dencoon kii ngeen gis muy nuyoo moom mooy Hassan moom la Rabia doon wër mi ngi nii waaye xamuloon ne Rabia ngi fi dafa ñëw fii rek habitude am la comme niñ fi ñëwee bis bu nekk ndax fii la ñuy dajaloo di def lu bon gis nga muur na Rabia daal di koy indi ñu ne ko waa loo koy muure indi ko mu ne yu damay bañ ngeen xëm kii dafa rafet kii moo dàq jant bi kanam gi dafa leer ba moo raw jant bi kii damay bañ su ma ko ubbee yéen ñëpp ngeen xëm waaw wajjahan musriqa kasams gis ngeen mi ngi nii mu daal di koy génne nga gis séeréer yëpp daal di daanu leer naan woo tëb waa kii kan la moom kii dem moom rafet na moom wóor xoolal waa ji moom ñu ngi koy xelli sax waaye xoolu liñ koy xelli mu ne yow sang bi xoolal kii ni mu rafetee kii nu raw la ki fi njëkk a jaar de léegi nag lu muy def xoolal Assane ngi nii xool na Rabia xool na ko ñoom ñaar xamante nañ mais ku nekk fàtte nga foo gisoon sa morom ndax Assane tey ni mu gis Rabia ni mu rafetee nii moo tax mu fàtte mais daal xàmme na ko waaye xamul ne Rabia moom la doon wërsi gis nga mi ngi nii mooy kii di naan mooy Assane Rabia ngi nii bàyyi ndeyam ak baayam bàyyi tànkaam bi ko yoroon xoolal waa ji di ñàng-ñàngaloog banaanam naan wax leen ma dëgg xale bii lu mu jar góor gi léegi li muy def mooy day jaay xale bu jigéen mu ne lu ngeen ci fay kii ne fay naa ñaari junni dinaar ñu ne ko loolu dafa néew loolu tuuti na kii ne man fay naa juróom fukki junni dinaar kii ne fay naa juróom ñaar fukki junni dinaar ku nekk nga yokk mu ne yéen da ngeen a nay xale bi ëpp na lool kii ne man fay naa fukki junni dinaar xoola kii di ñàng-ñàngaloog banaanam naan fay naa fukki junni ak juróom ñaari dinaar du ñàng-ñàng di jéem a jaay ne am na alal xoolal ku fay rek keneen fay kii yokk na prix bi mu fayoon wala kii ne teg Assane moom ne mu dugg ci woon waaye mu jékki-jékki rek daal ci pët nee na man fay naa juróom-ñaar fukki junni dinaar
16,000 kii ne man fay naa moom it lu ëpp gis nga ku fay rek mbokk yi keneen day ëpp day doublé